Yete waaw yete kay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ginnaaw loolu ñu ngi ñëw ci suñu ñeenteelu jotaay ci seen programme bi Yete. Tey nag jikko bi ñu war a jël mooy yërëm gi mag ñi war a yërëm ndaw ñi ak respecté bi nga xam ne gone yi war nañ koo def ñi nga xam ne ñooy mag ñi. loolu nekk jikko bu am solo boo xam ne lislaam daf koo dénkaane. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci exemple bu am solo. bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jëflanteeg ndaw ñi ci ak yërmaane. Anas ibn Malik bokkoon na ci ñenn ci ndaw yi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko liggéeyal. Anas ibn Malik nee na liggéey naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo fukki at bu bari. nee na musuma def dara ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma lu tax nga def ko, lu tax nga def loolu. musuma bàyyi dara ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma lu tax nga bàyyi loolu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo gëdd, musu koo xas ci diiru fukki at boo xam ne mu ngi liggéey ak moom. te ku ne xam ne ndaw bu nekkee ak yow faaw mu am yenn yu muy def yoo xam ne amaana ay ñoom te lay doon, waaye teewul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo gëdd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def ak ndaw ñi. da daan romb xale yi sax di fo ci mbedd mi mu taxaw nuyu leen ne leen asalaamaaleykum. loolu ci yërëm ndaw ñi la bokk. te boo xool suñ jamono ji nit ñi bu ñu rombee xale bu ndaw waxuma laa di ko nuyu sax, waaye moom mën naa am sax ñu dàq ko wala ñu soril ko. daana bàyyi gone yi ñuy ñëw ci jàkka yi di julli. daana sax foog doomu ki nga xam ne mooy Zeynab doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zeynab doomam bi tudd Umaama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan julli da koy fopp. bu daan julli da koy fopp, bu sujjootee daat koy teg, bu jugaatee daat koy fopp. loolu yépp ci yërëm gum yërëm gone yi la bokkoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana fóon yi nga xam ne mooy xale yi. fóon nag mooy fóon ci jë. loolu ci màndargay yërmaane la bokk. ba benn saxaaba ne ko kat man moom am naa fukki doom mosuma ci fóon kenn, loolu duma ko def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku dul yërëme kenn du la yërëm, man laa yarxam laa yurxam. kon yërmaane googu nga xam ne mag ñi dañ ko war a jox ndaw ñi jikko la boo xam ne ci jikkoy lislaam la bokk. ci jikko yi waree ci jikko yu rafet yi gën a mat jikko boobu ci la bokk. kon loolu lu jar a bàyyi xel la. naka noonu it ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ñu delloo cër boobu nag mag ñi jox leen cër, jox leen seen wàccuwaay. loolu boo xoolee ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam, ay mag ak ndaw buñ masaan ñëw ci moom di wax danaan ki mag na njëkk a wax. loolu rot na ci benn histoire. ba xale ba tàmbalee wax yonent bi dana ko kabbir muy bàyyil mag mi daal di wax. loolu ñu ciy déggee ne kon gone bu àndee ki mag wërta tàmbalee wax ja bàyyi ña nga xam ne ñoom ñoo ko mag. naka noonu it ci respecté bi muy respecté mag ñi mooy di leen yaatal ci jotaay yi. fekkente ne benn place la bu ñu war a toog mu bàyyee ko mag ma toog ci. loolu ci oto yeeg ak fu ñu mën a daje mu jox cër mag ñi, bañ a xëccoog ñoom, bañ a ñaayu ak ñoom wala di leen tontu. rawatina ci jamono ji nga xam ne xale yi yu ci bari dañuy faral di tontu ay mag, di leen tontu yoo xam ne tontu ñagas lay doon, di leen ñàkk kersa. loolu bokkul ci jukkoy lislaam. lislaam dafa digale ndaw ñi ñuy fonk mag ñi, di leen jox leen seen wàccuwaay, jox leen seen cër. mag ñi tamit yërëm xale yi. su ko defee loolu équilibre lay am boo xam ne noonu la société bi di doxee. kon loolu jikko boobu tey mu nekkoon bind bi. sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.